alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'athati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila khayri ummatin ukhrijat linnas wa bi khayri kitabin yahdi lillati hiya aqwamu summa salatu bi akmaliha ma'a salami bi atamihi ala ashrafi khalqihi wa akmali rusuli sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yëpp passé ci diine lislaam ak maqaamaam yu kawe yi nga xam ne ràngoo na ko ma ñëwoon ak yow ba ci al ihsaanu mi caatam diine ak ñaari doom yam am ak sët yi nga xam ne moom la ko doom yooyu jural nga xam ne bokk na ca meññant mooma bàyyi ko ci ihsaan lii tey ñuy tuddee ilmu tasawuf tabaarakallaahu di xam-xam boo xam ne naka jekk ci jamono yonent bi mi ngi fi woon moo ko jàngale moo ko xamle di comportement boo xam ne tamit comportement bi mi ngi fi woon ci jamono yonent bi moom ci boppam mu comporté woo ko digal ay sahabaam ñu comporté woo ko ba ci taabiina yi waaye baat bi rek mooy li bees waaye melokaan wi ak jikko ji ak xam-xam bi ak comportement bi mosu fee jug ndax yonent bi dundam lépp mi ngi ko jeexal ci dëggal jubluwaay jëm ci yàlla digal saxaaba yépp seen dund bi ñu jeexal ko ci dëggal jubluwaay jëm ci yàlla seen dund lépp ñu ngi ko jeexal ci jëfee li alquran digle bàyyi lim tere ak jëfee li sunna indi te loolu rek tabaarakallaahu mooy tasawuf amul leneen dundam bi yëpp bi nga ko jeexal ki jëfee xam-xam bi ko yàlla xamal ba yàlla donn loo ko lum xamut ci jëfee lim xam saaba yi tamit noona te tasawuf du dara lu dul inna tasawufa huwa al amalu bil ilmi ala wajhi al ixlaasi la gayru amul leneen lu rekk la kon man nga wax ne loolu daal ci la yonent yi neexoon
la saxaaba yi newoon ci la taabiina yi newoon ci la taabii yi newoon tamit gaa yu baax yu sell yi yàlla jox leen cër yu rëy ci diine ñooñu tamit ci loolu rekk la ñuy jéem di ca jéem a ne ba luñ ca am ñu amee ko ca junjaloon naa la ko boo demee ci Masaalikul Jinaan Xaadimu Rasuul dafay wax ne xam-xam yëpp ñaar rekk la xam-xam bi defar sa biti ak xam-xam bi defar sa biir mu ne xam-xam bi defar biti moom lañ togg jëf yi julli woor joxe asaka aj màkka jàng alxuraan seeti ku feebar mu ne nag beneen xam-xam ba mooy liy defar mbir yi bële dafa nekk xam-xam bu xam ne ci la ñuy xéwénalee jëf yi bii nag mooy xam-xam bi ñuy xéwénalee mbir yi moo tax bu njëkk ba moom lañu tuddee xam-xamu fiq bu ñaareel ba mu ne moom lañu tuddee xam-xamu tasawuf moo tax nag ma ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan xëtam boo demee ci xëtam tabaarakallaahu juróom ñaar ma nga ne al ilmu inda al ulamaa'i yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu al muslihu lil a'mali wal batinu al muslihu lil ahwali fa awwalun bismi tafaqquhin du'i والثاني عنهم بتصوف وعي ثم تقديم الفتى الفقه على تصوف وجوبه قد انجلى فمن إلى إخلال الأول انتمى هاك في الدنيا بحكم العلماء ومن يكن بالثالث الإخلال يهلك غدا بحكم ذي الجلال فواجب على العباد طرا جمعهما لكي ينالوا الأجر طرا لكي ينالوا الأجر ومن تفقه بلا تصوف فذو تفسق صريح فاعرف ومن يكن بعكس ذا فإنه إلى تصندق مال شأنه ومن لفقه وتصوف جمع وهو الذي حق له أن يتبع أخرج ذا الحكم الإمام مالك رحمه رضي عنه المالك kon lii mi ngi ko safha juróom-ñaar jëmb juróom-ñett ci téeréem bu tedd bu ñuy tuddee Masaalikul Jinaan xam naa li ma wax ñu bari ñu dégg arab xam nañ li mu firi waaye ñi ko xamul daal Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba dafa wax ne xam-xam yëpp ci ñaar rekk li séddaliku bu feeñ ak bu nëbbu bu feeñ bi li ko tax a jóg mooy xéwénal jëf yu feeñ yi bu nëbbu bi li ko tax a jóg xéwénal mbir yi ne ci biir te du feeñ bu feeñ bi xéwénal jëf yu feeñ yi moom lañu tuddee fiq bu nëbbu bi nga xam ne day xéwénal mbir yi moom lañu tuddee tasawuf mu ne nag ku ne boo nekkee ab jullit li war ci yow nga jiital fiq miy defar lu feeñ li ci tasawuf miy defar mbir yu nëbbu yi képp koo xam ne ngaa wéet ci xam-xamu fiq mi ñu war a njëkkee yow moom xalku nga ci àdduna loolu la borom xam-xam yi xatte ne yow xalku nga ku wéet ci xam-xamam ñaareel bile muy tuddee tasawuf yow moom duñ la mën a xatte ndax sariya dafay atte li feeñ duñ mën a xatte sa mbir borom xam-xam mënuñ koo xatte ndax lu feeñ lañ mën a xatte waaye fa ñuy xattee lu nëbbu la te yàlla foofa ngay xal ko moo tax mu ne ko koy yëhlik xadan bi xukmi zil jalaali mu ne nag kon war na ci jaam yépp ñu fexe ba boole ñaar yi fexe ba géejugu ci fiq fexe ba géejugu tasawuf mu junji wax imaamu Malik ji ma la waxaloon démb mu ne Malik de nee na ku xam-xam-xamu fiq géejugu ci waaye tasawuf sa yoon mu ne faasiq nga ku géejugu ci xam-xamu tasawuf waaye sa yoon ci fiq Malik nee na sindiq nga
ku leen boole ñoom ñaar yaay ki xeeyoo ñi topp la mu ne lii moom la Imaamu Malik wax kon xam-xam baa ngoog di lay war a yàgg gi xam-xam baa ngoog ni ci ñu mag ñi géejoo saxaaba yi géejuwu ci rawatina Imaamu Aliyu Sayduna Abubakar Sayduna Usmaan Sayduna Omar ibnu Mas'ud danaa lañ ñëwal ba ci ahlu suffa ñaata lañ wax nag ñu ca gënoon a siiw ke seen limba te ñooñu ñëpp bi xam-xam lañ doon dund yonent bi nandal leen ko ñu boole ko xam-xam bi feeñ noonu lay wàccee ba ci Abu Hanifa taabi'iyu la Hasan al Basri taabi'iyu la noonu lay ñëwee tabaarakallaahu ba ci imaamu Malik taabi'i la imaamu Ahmad imaamu Shaafi'i ñëw ba ci imaamu Junaydu mu ngi tuddee Junaydu Salik wàcce ñëw imaamu Sayuti ñëw ba ci Abu Hamsata ñëw tabaarakallaahu ba ci Seydi Ahmad Tijani ñëw ba ci suñu réew mi Seydi El Hadji Malik ñëw ba ci Mawlaaya Hadji Abdallah ak njabootam ga Mawlaaya Hadji Malik ak njabootam ga Mawlaaya Xaadimu Rasul ma la dundal léegi abiyaat yu foor yooyu nga xam ne al abiyaatu zahabiya la woo ko ci Masaalikul Jinaan mu dund ko tamit ak njabootam ga kon nag lépp mi ngi soqee ko ci branche bu ñu tuddee ihsaan ña ca naanee ca noona nga xam ne daal mennam ndox la di ndoxam diine moom ci boppam nag di benn taw waaye taw booba di tawab diine am nañu ca naan mandi lool ci imaan waaye ca lañ xem ñu ñëw mandi ca lool ci islam ca lañ xem ñu ñëw mandi ca lool ci ihsaan ca lañ xem ñu ñëw boole ñëpp nag ñett yooyu yëpp yonent bi indi woon ñu naan ca ba mandi comme ni nga xamee ne taw bi benn taw la yore benn caf nga yore benn couleur waaye nag boo leen xeeti gàncax yu wutee couleur ak caf nga mel ndox mi rek moo leen nandal moom la alquran ne tusqa bi maa'in waahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli noonu tamit la sharia bi mel noonu tamit la diina ji mel noonu tamit la xam-xam yu foor yenoon yonent bi taw ci ay sahabaam taw ko ci tamit tabaarakallaahu borom xam-xam yi noonu tamit la mel booba nag ba mu ñëwee nag ba taw qad alima kullu unaasin mashrabahum kenn ko nan ca naanee rek kon nag suufi yu du dara lu dul ku xam tey jëfee lim xam loo ca dégg te ñu ko cay wax dugg ko koo ca dégg mu koy woote melut noona dëwut ko yow nag bul dëgg ci ñi ko melut te di ko mbubboo nga dëgg ca bëgg caa weddi ñëpp ba weddi xaale ke ña koy dund te meloo ko déedéet mbooleem xam-xam boo gis wala ak may gu mos a feeñ dana xam ni ko mbubboo ñu nanguwut koo sol waaye nag bul seet te ñenn ñooña di ahad ya nga bëgg ci ahad te ñëpp loolu rek mooy indi problème bi moo tax waaja ne moo tax mu ne waykat ba ne muy imaamu Sha'rani la mu wax la waaja way wa kullu man alima summa amila fa huwa suufiyu fa xasbul xayru la sakarahu cheikhu Sha'rani wal aarifu wal fadlu was salaahu wal maarifu kon lii rek la ña koy mbubboo nag te nanguwuñ mu sol leen ci jàpp ne tasawuf ci ay yëre la wala ci ay wax la wala kuloo la ak xeex ak wax ju bon ñoom la waykat bay tontu ne laysa tasawufu lubsa suufi wal xalaqi bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi kon nag lu rek la moo tax mu ne fal bas min al lubsi ma taxtaaru anta wa qum junha zalaami wajri dam'a fil ghasaqi mu ne daal tasawuf duul sol leen bi ma la waxoon rek ñu ne moom la ak yére yu ràpp déedéet tasawuf piir mooy rafet noppi ak melokaan ak rafet jikko solal yére yoo tànn waaye fexeel lu yére foor wala mu xoyof yaa xam waaye bu guddi gi jotee del naafila fexeel ngay bu sa biir naafila googu ak jàngal Alxuraan del sotti say ronkañ muy sotteeku ci biir lëndëm gi muy marax gi kon nag bali tasawufu
xusnu sumti wal xuluqi falbas min al lubsi ma taxtaaru anta waqum junha zalaami wa jiri dama fil xasaqi. loolu daal moo ci am solo te loolooy tax tamit maanaam nga man koo doon bu baax a baax a baax a baax. boo demee ca lataiful minan wax na ko mu toxal waxi abil abbas marsi te waxam jëla jël askane ko wax ne maanaam waxam ju siiw jooju nga xam ne da koo bugg sa koo mujj sax maanaam defal ko ay abyaat bokk na ca abyaat yi mu ne taxaalafa annaasu fi suufi waxtalafu fiihi wa gannuuhu mustaqan min assuufi. waykat ba ne tanaasa annaasu fi suufi waxtalafu wa kulluhum qaala qawlan gayra maarufi wa lastu amnahu haada alwasfa gayra fatan dana fa suufiya hatta sumi suufi. waaja nee na nit ñi xëccoo nañu wuute nañ ci baatam suufi yu sumbaxoo xaruwaay bi ñenn ña njort ne mi ngi xaroo ci baatam suuf ji firi ngënal waaye man mi yàlla xamal ko abu maanaam Sahraani yu ma doon wax waaye nga toxal waxam ja ne du ma may melaw wii lu dul asid cam soo xam ne dafa sell dañu tuddee ko suufi yu bi. beneen waykat ba ne maanaam laysa tasawufu lubsa suufi tarquuhu wala bukaauka in ganal magmuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun. noonu la ko jëlee ba wax ja jeex. kon daal tasawuf mooy ak sell, tasawuf mooy jëfee alquran, tasawuf mooy jëfee sunna, tasawuf mooy dëggal jubluwaay jëm ci yàlla, mooy sellalaan njaam ak sellal ak jaamu ñaal borom jaam yi. lu rekk la baat bi nag ni ma la waxee xaruwaay bi ca ñeenti maanaaya wax la li muy tekki. danaa la wax tamit balluwaayam ak sukkandikuwaayam ci sariya, balluwaayu tasawuf ci lislaam ba nga xam ne dëgg-dëgg ku ko xam doo ko weddi mukk. xam ne ci diina ji li yonentu yàlla Muhammad indi ca la bokk, ndax mu ne nëbbuwut ci kenn kuy jullit ne yàlla daal kartanam lu màgg la, yàlla daal ay turam yu sell la ak meloom wa màgg na walis lenn luñ koy bokkaaleek wala kenn kuñ koy bokkaaleek ci tedd ngay turam yaak meloom ya. xam ne lépp màggam nga xegg na ci xel lot di ca xegg na ci timit tabaarakallaahu yëg-yëg rek lay mën a doon waaye xel mënu koo root ba di ca xegg ca wàllu woowa noona. ba tax na moom wax na màggam nga ci ayaat yu bari ak tedd gaag lu muy ba ne laysa ka mislihi shay'un, waxaat ne wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, maanaam wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu hifduhuma wa huwa al aliyyul azim. loolu ma nga ca suratu baqara. kon yooyu yëpp bi ngi junji moom yàlla màggaayam nga ak kawe ga tedd nga ga. su ko defee kon nag yooyu nag boo ko xasee xam ba pare da nga xam ne ca màggaayam googa ci la xamalee lépp lu fi ne. ci ngay xamee ni tamit balluwaayu tasawuf ci lislaam du dara lu dul alquran, du dara lu dul suusu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xam yiñ ballaloo ci ñaar yooya noona, amul leneen. lu rekk la. su ko defee nag kenn ku ci nekk ca ñoom ci sa dégg-dégg ak fa ci sa may toll rek nga waxee ko. moo tax kon nag ñoom ñu dem bay créer ay qawaid ak ay qawanin yoo xam ne qawaidu suufiya la ak qawaninu suufiya yuñ ballaloo ci xaqaa'iq yi te mu nekk loo xam ne lu wér la ak li nëbbu ci maanaa yi alquran yi ak yi nëbbu ci daqaa'iqu sunna yi. boo demee ci xaajam ñaari la Jawaahirul Maani ba da nga fa fekk aaya yi nga xam ne firi ko lu jafe la na ko Seexu Tijaan firi da nga xam ne lii duwul waxi caaxaan.
boole ko tamit jub dakk ci tudd yàlla ak di xalaat tabaarakallaahu ak dellu ci seen borom ba lépp luy xeeti santaane ya ñu nga cay góorgóorlu di ca def lañ man waaye tamit lépp loo xam ne tere nañ ko rek ñu góorgóorlu ca bay teet loola su ko defee kon nag loolu mooy maanaam balluwaay ba moom tamit moom rek la ñu àndoon ànd ca la yonent bi andi tabaarakallaahu ànd ca li alquran indi man nga koo jël ca seen melokaan ya ca balluwaay ba ci aaya ju njëkk ji yàlla ne alif lam mim dalikal kitab la rayba fi hudan lil muttaqin alladina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata ba ca wa ulaika hum muflihuna melo yooya aaya yi wax te moo doon melaw ñeenti saxaaba yi mbooleem ñuy dund xam-xamu tasawuf waxuma ñu koy woote woo ba nga demee da nga fekk ñun ñuy jéem a melokaanoo fu ñeenti melokaan yooya bu ko defee tamit aaya ja yàlla di wax ne qul unabbi'ukum bi xayrin min zalikum lilladina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru ba ca fa muy waxee inna diina inda allahi al islam yooya yëpp da nga fekk ñu melokaanoo ko aaya ji yàlla wax ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albab alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard ba ca jeexilu saar wa yëpp bokk na ci balluwaay maanaam tasawuf ci alquran ak aaya ji yàlla di wax ne wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina wassuhadaai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqan ak aaya ji muy wax fële ci suratu Al Imran warrasiquna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab ak aaya ji yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin demeet ak aaya ji nuy nettali ci la waxe yusufa ja ne rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawilil ahadisi ba ca fa muy waxe ne wa alhiqni bi salihin danaa bam ne tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin yëpp melokaanooy mutasawwifina yéen ak aaya ji nuy wax ne wa ibadur rahmani alladina yamsuna al ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman ba saar wa jeex melokaan yooya ña nga xam ne dañ koo dund bañ koo wax waaye dañ koo jëfee da nga fekk tamit mu nekk di seen melokaan ak aaya ji yàlla wax ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquun ba ca dalika huwa alfawzul azim yooyu yëpp dañ koy melokaanoo ak tajaafaa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun ba ca jeexilu ayaat yooya ci jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun da nga fekk muy seen melokaan ak aaya ji yàlla wax allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu allaa taxaafu wa laa taxzanu wa abshiru bil jannati ayaat yi mooy manba'u tasawuf ak lu mel ni moom ci alquran bu ko defee tamit boo jëlee ci hadis bu jeex ay ahadisul qudsi yi mi ngi ci ahadisu nabawi yi mi ngi ci hadisul qudsi yi bokk na ca li yàlla wax yonent bi wax ñu ko mu ne man aada li waliyan faqad barastuhu bil harb am na riwaaya bu ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb loolu tamit leer na bokk na ca tamit inna min al ilmi ka hay'ati al maknun la ya'lamuhu ila ahli al ilmi billahi fa idan taqu bihi la yakuru ila ahli al ghirrati billah mu ne kon am na ci xam-xam melo woo xam ne dañ ko nëbbu de ñooñ borom xam-xam ya piir ñoo ko xam suñ ko tuddee rek nga yéemu ci yàlla xadis la bopp Abu Sufyaan ibnu Uyayna moo ko wax mu jëlee ko ci Jarir mu jëlee ko ci Ata mu jëlee ko ci Abi Hurayra ak li yonent bi wax ne aaya joo gis ci alquran am na zahir am na batin zaahiru aaya ja mooy la feeñ ca maanaaya baatin ba mooy li mu làmboo ci ay asraar ci asraarul ilahiya
inna li kulli ayatin fahrun wa batnun fa zahirul ayati ma zahara min maaniha wa batinuha ma tadammanathu min asrarin ilahiyatin la yatlaw alayha illa ahlul maarifati billah. kon li yëpp ay ahadis la yuy junji nekk balluwaay nekk delluwaay tabarakallahu ci mutasawifuuna yi seen melokaan ak la ci xaju yooyu yëpp wax naa la ko. su ko defee nag kon ñi wax ne baat bi mi ngi bàyyeekoo ci tabaarakallaahu ahlu suffa te xam nga ne ahlu suffa ñoo ñu dëkkee woon ci jàkkaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ku desal reer yóbbu leen ko xam looy liggéey lu xoo leen aaya bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal hadis bu yonent bi wax ñoo koy njëkk a mokkal yonent bi fonkoon leen lool ñëwut léeg-léeg mu ñëw di leen siyaara si toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom di leen delloo tabaarakallaahu ci seen borom nga xam ne hadis yu bëri wax nañ ca ci seen wàll wa ci lu mel noona kenn xamut ni mu toll. boo demee da nga fekk Abi Saïd al-Xudri yu mu ne yonent bi mos naa ñëw ñu nekk ay nit ci ahlu suufa mu ko defee ak góor goo xam ne mi ngi ñuy jàngal alquran mu ñuy woo ci tudd yàlla njortu ma woon ne yonent bi xam na kenn ki ñun waaye par kenn la doon woo ñu ñëw ñëpp mu ñëw leen ba ñëpp ñu bokk def benn géew su ko defee nag mu ne kii mooy góor gu leen di jàngal ci alquran di leen woo ci tudd yàlla dellu leen ci li ngeen nekkoon. su ko defee nag damaa gis yërmande yàlla muy wàcc ci seen kaw ma bëgg a ñëw bokk ak yéen yërmande jooja fekk booba yéen dafa am ku leen xebal mu leen jàngal Quran rek yonent bi romb leen gis yërmande yàlla jay wàcc seen kaw waaye ñoom gisuñu ko yonent bi ñëw nag toog xool leen ba ñu wër ko mu wax leen loola doora ne leen dellu xaat leen loolu Abi Saïd al-Xudri mu génne hadis bi mu ne maanaam ata alayna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu unaasun min ahli suffa wa rajulun yaqra'u alayna al-qur'ana wa yad'una ila dhikrillah wa ma kuntu azunnu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya'rifu ahadan minhum fa ashara rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi yadihi wa adara usba'ihi kal halaqati fastadarna ilayhi halaqatan fa qala bima kuntum tatadhakaruna fa qulna hadha rajulun yaqra'u alayna wa yad'una li dhikrillah fa qala udu lima kuntum fihi fa inni ra'aytu rahmata tanzilu alaykum fa ahbabtu an usharikakum fiha thumma qala su ko defee lu yubashira fuqara ummati bil fawzi yawm al qiyamah qabla al aghniya bi miqdari 500 am hawlay fil janna maanaam hadis bu gudd yonent bi ne dama leen a romb gis yërmande yàlla wàcc ci seen kaw may laaj lu ngeen nekk ba am loola ñu ne ko kii moo ñëw di ñu jàngal alquran di ñu wax di ñu xoo ñu tudd yàlla mu ne man loolu laa gis moo tax ma ñëw bëgg a bokkaat ak yéen loola léegi nag dellu leen ci li ngeen nekkoon maa ngi bégal sama way ñàkki xeet wi ne danañ dugg aljana ba mat juróomi téeméeri at ñu xoomal ñu di patron yi door a dugg aljana ndax da ngeen ni rek neex naa xeex neex naa xam li neex naa gëm ci ji jamono ku tukki woon aéroport bii nga wàcc yore sa benn sa amee rek ngay ñëw rek jaar ci kii bi jàll waaye ki wàcc ay conteneur wala mu yore ay valise dana jaar ci douane bi ñu seet ko mu laaj mu de douane ni la ñu ne ko bàyyi ko fi muy yéeg a ko wàcc dem ak ñëw ba mbir ya tegu ci yoon ñu door koo bàyyi xaal jaana tamit noonu la mel balaa kenn dugg ñu audité la ki xamul dara nag moo gën a neex a audité ci ki nga xam ne dafa nekk ku riche bëri alal moo tax yonentu bi sax wax na ne yonentu yëpp yonentu yàlla Suleymaan moo ci ëpp alal moo tax moo ci mujj dugg xaal jaana bu yonentu yi dañ dugg mat juróomi téeméeri at yonentu yàlla Suleymaan door a dugg kon nag ñàkk te muñ ko naqari na ci ji jamono waaye neex na loolu xëy ci yawmal qiyaam xam tak te li ngay xam nga ci dimbale nit ñi te yàlla rek tax neex na ci àdduna waaye dina neex tamit ëllëg ci àllaaxira kon noonu lañ nekkee woon ñoom ahlu sufa ñoom la alquran di wax wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriduna wajhahu yow yonentu bi takkal sa bakkan ta nga ànd ak gaa yu baax yii nga xam ne ay mutasawwifina lañ guddeeg bëccëg ñi ngi jaamu sa borom ci xëy di ko jaamu ci ngoon jubluwuñ lu dul jëm yàlla ja dong lañ bëgg sa bët bii bu mu leen jéggi mukk di jëm ci taaru àdduna ak la ci xaju waaye nag balaa jay jeex mu ne ko bul topp képp koo xam ne ñun yàlla ñoo saxañ xolam ba
walis mu ñuy tudd topp bànneexam ci li ko neex di weddi gaa yu baax yi moo tax mu ne ko laa tuti man axfalnaa qalbahu an zikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furata kon loolu baaxut ku leen di contre rek yaa yore kaane melokaan woowu ñooña nag bëri nañ ahlu sufa waaye ña ca gënoon a siiw mooy Abu Hurayra ak Xabaab ibnu Ars Bilal Salmaanul Farisi Abu Saïd al Xudri Demet Abu Barsata al Aslamiyu Suhayb ibnu Sinaan Amar ibnu Yaasir Abdullah ibnu Mas'ud dégg nga Saad ibnu Abi Waqaas Uqbatu ibnu Amir Abu Fukayhata ak Yasaar mi nga xam ne mbaa yàllaam Bani Umayyata la ak maanaam Waabidatu ibnu Ma'bad yooyu ci la bokk Anas ibnu Malik ñii ñoo gënoon a siiw ci ahlu sufa yonent bi daan ñëw di leen siyaare si waaye tamit akaabiru saxaaba yak ñu tedd ñi dañ daan ñëw di toogaaleeg ñoom ku mel ni Abbas Aqil Hasan ak Husaynu ak ñi def ci ahlul bayti waa kër yonent bi ak yi njaboot ga daan nañ ñëw di toog ak gaa yu baax yu tedd yi tabaarakallaahu di jëlee ay xam-xam di leen ko jox ñoom tamit lañ xam ñi leen koy jox ñi weccoo wante di def tabaadul kon ñi dëgg-dëgg li ñuy tuddee nag tasawuf ci ñii nag la xam-xam ba roogaatee tabaarakallaahu di ñëw di tasaaroo bàyyee ko ci ñoom di jaar ci taabiina yi demaat ñëw ba ci imaamul Junaydiyu Hasan al Basri waxoon naa la ko moom taabii yu la waaye dund na ak saxaaba yu bëri ci moom sax ñi ko gën a tasaare ca la bokk te moo waxoon ne maa gis kuy wër ca Kaaba ga di ab suufi yu te loolu xoolal loolu ca jamono taabii la ma ne ko dama lay jox ay libidoor bu la neexoon léegi fi de ko sax ay 15 mu ne soxlawuma ko ñun yàlla rek lañ bëgg su ko defee kon nag baat bi moo sosu waaye comportement bi ak melokaan wi tabaarakallaahu mosut fee jukk ña ko melokaanoo topp yoon wooba tamit mosuñ fee jukk ba péncam yàlla duñ fi jukk ba péncam yàlla ñi leen di weddi tamit duñ fi jug ba péncam yàlla waaye la góor ku tedd ga waxoon Seex al Islaam dafay wax ne nahnu fil askar wa hum fil inkar nañ leen bàyyi ñoom ñuy weddi ñun ñuy sikkar rek di tudd yàlla su ko defee kon nag yaakaar naa ne loolu sens bu rëy rëy la weddi moom munu cee ñàkk waaye li xam solo loo nekk rek na nga ko sellal bu baax a baax a baax rafetal ko def ko tamit kii tax nga di ko def mooy yàlla su boobaa tamit da nga am cër ba te weddi baaxut Maam Alaaji Maalik dafa daan wax ne man lam yaxut bi jumlati zaria inkaaruhu li mahlakin zaria mu ne képp ku peegut sariya bi lépp lim ëmb ci xam-xam ak masaahib yi ak istilaahaat yi yooyu yëpp ku ko ëmbut ku ko peegut waroo weddi ndax la ngay weddi bu ca bokkee nga xal ko te loolu nag teeg ko jafe woon na ca ñu njëkk ñëw waxuma la jamono ji nga xam ne li gën a bëri pelamtu rek moo ci gën a bëri kon képp koo xam ne yaa ngi weddi rek dugg nga ci kaaj ak gaal ak alkade Musa naa dafa wax ne sax weddi xaaj la ci nifaaq bu rëy rek ku koy def rek yow am nga bànqaas ci nifaaq te loolu lu bon la lu jara daw la kon moo tax gaa yi nanguwuñu woon weddi maam Xalifa wax na ko maa qaamati sunnatu bil inkaari kàllaa wala naqlatu fil aqfaari mu ne sunna bii di sunna yonantu bi fondi wuñ ko ci weddi ku fondi wuñ ko tamit ci bëri toxalu fekk waaja doon weddi Seex Tijaan yi mu di ko téere wax ko lu bon ibnu maa yabal jëkkaniyu maam Xalifa ne ko ñaar sa jikko la te sa jikko yooyu yaa ngi xoote ne yow sunna yu nga te ñaar yooyu ngay xoote sunna dàqwante nag moom muy weddi ak toxalu fu bëri yonentu benn yoon la mos a toxaloon ngir rawale diineem bàyyi koo Màkka dem Madina fa mu toxalu woon sax demaan na fa muy Màkka fatu Màkkata yow nag li nga toxalu ci ay sanc kenn xamul nu mu toll di la ko yóbboo ñaaw jikko borom xam-xam boo gis saaga ko ba saaga nga maawula ay nay ni borom xam-xamu xaadir bu mag boobu ni nitu yàlla mu ñaan la yàlla ne la yàlla na la yàlla soyil péyam ba looloo waral nga tëjee sa weddi gi ci tëj wëlliwu yàlla yi yàlla toroxal la kon mu ne ko weddi bokkul ci sunna waaye mu ne ko ñaareel ba tamit toxalu fu ne nga dëkk
ndax koo gis mu bëri tuxu rek dafa ñaaw jikko mu ne loolu bokkul sunna moo tax mu ne ko maa qaamati sunnatu bil inkaar yi kalla wala naqlatu fil aqtaari shataana ma bayna al matalibi wa ma bayna al maqaamaati wa ma hal anta illa ka bu'udin waqaa fi qullati saamiqi hal tada'daa kon mag ñi kenn du ñoom seen yàpp woo yàllaa ko tooke ku leen weddi rek xal ko kenn mënu ci dara moom daal jàppal boo ko mënul nga maandu waaye takk say rajo toog lu nekk ngay ngerti ci deru mag ñi bu ko def rek kenn mënu ci dara da nga torox mag ñi ñoo leen sut tànk waaye ñoo ñu sut aliwa dem nañ fuñ demut waaye fañ dem sax te ñoom demuñu fa buñ toogee ñoom ñi wax ñu fa loo xam ni xamuñu ko ci ñooñu ñëpp kon lu ngoog moo tax kon li ci am solo mooy foo tollu dellu wéral ak dëggal di wéral ak sellal ñoom ñaar ci ngay mën a duufoo mën a xam yuñ jagleel yi del topp sunna foo mën a ne ndax ci ngay mën a ak di xeeñtu jeexitalu gaa yu baax ya foo mën a nekk ngay takkoo li yonent bi digle sax ci lépp lu baax lépp luy lu bon nga bàyyi ko su boobaa foo bëgg a hegg da nga fa hegg di ko jëfee làmbatuwuñ ko dañ koo daj su boobaa nag yow mi làmbatu dajoo boo leen di bëgg a weddi dafa mel ni dañ koy jàppee rek ni wenn yoowu dal ci kaw montagne yoowu dale ci kaw montagne bi yëgul ne dal na ci kawam sax moo tax loolu xissa la ci léebu arab ci mu bëri tiitar dafa dal ci kaw ab montagne wala ñi ne dafa dal ci kaw ak garab demal ci juusu tuba ca sarxaba maam Khalifa am koy wax ba mu demee ba ne may day naaw mu ne garab gi téyandikul damay naaw garab gi ne ko yaa goog te bëri tiitar man damaa yëg ne dal nga ci sama kaw kon gaa yi yàlla yu baax yi yàlla topp seen yaram yi ku leen di weddi noonu la mel mu ngi mel ni yoowu dal ci kaw montagne ñoom yëguñu woon ne sax dal nga ci seen kaw kon nag balillah uma darhum fi xawdihim yalabun rek moo ci am solo baleen ñu nekk ci seeni xuusee di fo yow nga nekk ci continue ci sutu yàlla kon loolu moo ci am solo lu mooy rek dëggal ci li nga ne dëgg ci la ñëpp rawee mooy la yonent bi waxoon Aboubacar mu ne Aboubacar mile ba ko yonent bi sayee baatu seede bi nekkoon na ci mu nekk lu sax ci bakkanam mu gëm ko mu sax ci xolam ba daana wax ne maa waqara fi qalbihi radiyallahu anhu wallazi mi ngi ci namu maanaam Aboubacar ne maa fadlukum Aboubacarin bi kasrati sawmin wala salaatin wa innama fadalakum bi shay'in waqara fi qalbihi yonent bi nee na Aboubacar mi ne gëneewut leen julli yu bëri ak koor yu bëri ëppalewut leen ko waaye lim leen gënee te ëppale leen ko mooy gëm yàlla gu ne ci xolam gëm rek ci la bi ñuy rawante kese ku la ko ëppale te gën laa sellal rek gën la waaye wax ju bëri amul benn njariñ yooyu yëpp amul benn njariñ kon nag Aboubacar mi nga xam ne yonentu nee na sama gannaaw jant bi tiimul ku ko gën jarar bi ko ne nag gëneewul leen julli yi de gëneewul leen woor yi de lam leen gënee lépp mooy la sax ca xolam ba te mooy ak ngëm ku wér nañ kon nag loolu am na solo moo tax moom Aboubacar la yàlla njëkk a jagleel maqaamab xutbaaniyatul uzma ji ñuy wax Aboubacar mooy ki njëkk a sol mbub mooma waaye booba kenn du ko tuddee xutbu ndax booba baatab saxaabi yu garaat booba moo gën a kawe mboolem garaat yi gannaaw si gi nag ña ko doon lañ leen koy door di tuddee fekk baatab garaatab saxaaba amatut garaatab taabiin amatut garaatab taabiin amatut waaye ba fi yooya nexee loolu rek a fi ne gannaaw si gi dam summee mbubam xutbaaniyatul uzma Ali ibn Abi Talib moo ko sol gannaaw bi ko Aliyu summee tabaarakallaahu moom tamit Aliyu ba mu ko solee bokk na ki ñu ko sol Fatimatu mais Fatima juróom benn weer rek la ko sol yàggul ci moom su ko defee tamit nag Fatimatu Zahra sol na ko loolu diir boobu Xasan sol ko Xuseynu sol ko su ko defee nag talqiin gi ci lay continuer di dem tabaarakallaahu ca wàllu woowa moo tax kon gaa yi yàlla yi liñ def jarul weddi
boo demee ca téere bu ñuy tuddee Rimaax bu Seex Umarul Fuutiyu ma ngi koy tudd ne nag cosaanal jaayante ci ab taalibe ci sëriñam ak cosaanal tàllal ko dama bëgg wirdo mu wax la sarfaya nga nangu ko mu jox la ko mu ne loola jarta dàq alquran a ko saxal sunna su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko saxal loolu la Seex Umarul Fuuti yi wax mu ne bi alquran yàllaa ngi wax ne min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya nasa jamian kon loolu mu ne boo demee loolu mooy aslu mubayaatil murid li cheikhihi wa talqiini cheikhi azzikra li muridihi wa ittixaasul xalwati wal ictisaali an innaasi huwa alkitaabu wa sunna wa kalaamul a'immati kitaab nag mooy aaya jooju amal kitaab fa qawloo min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasaadin fi l ardi fa ka annama qatala naasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamian boo demee ci téere bi nga tuddee Araïs mu ne aaya jooju dafay junji ne yàlla moo bind bakkan yi ci benn ngëbin dajale lenn la ci kaw lenn li teqale leen nag ñu wuutee mu xaj lenn la ci kaw lenn la ci xanam ak istiadaat ak préparé ak bind mu ne boo ci rayee kenn ray ga dafay jeexital ci mbooleem bakkan yi moo tax bëgg a gis ne rey nañ nit ñi nga jug di manifester ñi nga ñu bëgg a jaay seen bakkan ndax dund ga ñëpp ko bokk mu ne tamit benn bakkan boo ko xettalee fekk mi ngi woon ci xat-xat nga xettali ko ba mucc ca te mënoon na caa dee su boobaa loola fa mel ni bakkan yëpp nga ko defal yëpp ci dégg ku ko dégg rek donte bokkut ak waaja dara dafa cay kontaan kon tamit loolu lañ cay déggee ci aaya ji képp koo xam ne ngaa sànq bakkan teg ko ci yoon wudul kitaab teg ko ci yoon wudul sunna loola fa mel ni bakkan yëpp nga ko def waaye ku fexe tamit ba dundal bakkan muy dundee leer ak sharia di dundee daw ul kitaab wa sunna te yaa ko ca teg na ko daan mag ñu baax nga daan tegee dafa mel ni dundal nga bakkan yëpp ndax loola ñoom ñëpp ñoo ko bokk kon aaye jooju ci mantuq bi mafhum mën nañ caa déggee mu bàyyi xadi waaye tamit bul fàtte ne saxaaba yi jaayante woon nag yonantu bi ci dimbale diine ak topp sunnaam ak jëfee lépp lu mu wax ak jëfee lépp loo xam ne ni indi na ko ca loola ba alquran wax ko laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa ansara sakinata alayhim wa asabahum farhan qariban ba ca inna lasina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim demet yonentu booba nag lam daan def duut luy dakk jëmoon ji lañ denc waaye mission xam ba duut luy jeex heure bu nekk mission xam ba ak drapeau ba mu ngi ci loxol nit ñu koy doxal ba ba pëncam yàlla waaye dugul ne fam xem la xem looloo tax tamit loolu day continuer ba faw kon nag ñooy continuer loola ku jaayanteeg ñoom mel nga ni ku jaayanteeg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bokk na ci li nga xam te imaam Ahmad solo na ko ca musnad ci isnaad boo xam ne bu rafet la Tabaraani yu indi ko ak keneen ko du moom boo jëlee mu ne Shiddaat moo wax ne solo na ma ibnu Awsu Ubaadatu ibnu Saamit ak mu ne moom booba mi ngi teew di ko dëggal mu ne nekkoon nañ si yonent bi xoolal hadis bii Seex Umar Fuuti mooy cosaanal jàpp tariqa te mu sukkandiku ci sunna mu ne yonent bi ñëw fekk mi ngi toog mu ne hal fiikum garibun yaani min ahli kitaab ndax ahlu kitaab raxul leen ndax ku bokkut ak yéen raxul leen qul naa laa ya rasulallah kenn raxul ñu xam na loo xam ne nag doo ko jox ñëpp xatte nuñ ko yonent bi ne fa amara bi xalqil baabi mu dig leen tëj leen buntu yi ñu tëj seen buntu ya ñoom rek nekk fa wa qaala irfa'u aydiyakum wa qulu laa ilaha illa allah ma ngay nekk li de moom Ubaadatu mu ngi teew mu ne fa rafa'na aydiyana saa'atan summa qaala alhamdulillah
allahumma innaka ba'athani bi hadhihi al-kalimati wa amartani biha wa wa'adtani alayha al-janna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad thumma qala abshiru fa inna allaha qad ghafara lakum. Ibnu Hajar indi na ko al-Asqalani imam Ahmad solo na ko ci xasan boo xam ne bu rafet la. imaamu Tabarani moom dafa caa dolli ne maanaam fa rafa rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa rafa'na loolu moom kon ar-riwaaya taxtalifu dolli na ko tamit ne da'u aydiyakum wa abshiru qad ghafara lakum intaha waaye kon ñëw na. kon gis nga lii yonentooy joxe ak tariqa joxe lii waxut ko ñëpp teeguñ mu toog di ko wax saxaaba yëpp a ngi fa woon waaye waxul leen lii lépp. dafa ñëw seet benn groupe mu ne leen ndax kenn raxul leen ñu ne ko déedéet ñun rek a fi ne mu ne tëj leen buntu yi lu ci indi tëj leen buntu yi bu doon lu ñuy jox ñëpp kay du wax tëj leen buntu yi li imaam Jalaaluddin Suyuti wax la ba yonent bi ñetti xam-xam lañ ko jox benn ba dañ ko ne xamal ko ñëpp benn ba dañ ne ko ne xamal fa ña la neex nëbbu ci ña la neex benn ba dañ ne ko bu ca xamal kenn dara yow kenn rek yaa ko yeew benn ba mooy sirul qadri xam liwut ci kenn benn xaraf beneen ba nag mooy xam-xamu asraar yeeg turuq yeeg yi ci haju xamal na ko ñam koy xamal imaam Aliyu ca la bokk Abi Hurayra ca la bokk ba sax mu wax ne jëlee naa ci sama sopp bi ñaari gafaka benn bi yulil naa leen ko benn bi su ma leen ko yuliloon ngeen dagg sama doq gi benn bi mu ne beneen riwaay mu ne ngeen dagg sama boli gi dinaa ñëw ci ñaari riwaay yi Aliyu ne bëri na ay wuru si xam-xam yu ma jëlee ci yonent bi wallaahi su ma ko waxoon ngeen ne man damay jaamu xëram xoolal loolu kon loola am na ñu ko jagleel la lii tamit noonu la mel jox leen ndoor ci am mbooloo bee Abi Hurayra kenn la boo jëlee imaam Aliyu ba nga koy jox loola kenn la demeet muy benn ci saxaaba yi waaye lii nag mbooloo la fekk ci saxaaba yi mu ne leen ndax kenn nga xul leen ñu ne ko déedéet mu ne tëj leen buntu yi bu ko ci indi ñu tëj buntu yi mu ne yëkkati leen seen loxo yi waxut ko ñëpp di ñafa ne noonu rek mu ne ñu yëkkati seen loxo yi yàgg naa wax nit ñi ne wax li laay waxul wala mu soxna yëkkati leen seen loxo yi waaye ñii nag lam leen di jox lii moo tax mu ne yëkkati leen seen loxo yi gaa yi yëkkati seen loxo yi riwaaye beene moom mu yëkkati ñun ñu yëkkati ab diir di tudd laa ilaha illallah di wax laa ilaha illallah mu ne yow yàlla kat yaa ma yónni woon ci baat bii di baatab laa ilaha illallah waxoon naa la turam yu bëri ya yaa ma digal ci moom yaa ma ci dëxal tamit aljana te yow doo faussé rendez-vous doo faussé ak dëxal ba mu paree mu ne hee yéen saxaaba yi ñu ne ko la bayka mu ne bëgg leen yàlla jégal na leen seeni bàkkaar imaam Ahmad indi na ko dama seeti ko ci musnad imaamu Tabaraani indi na ko mu nekk loo xam ne lu leer a leer la beneen bi nag Aliyu ci boppam sax moom kenn la moom Aliyu amul keneen raxul ko moom Aliyu rek fekk Aliyu moo wax ne man maa ñëw ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dulni ala aqrabi turuqi ila allahi taala wa ashaliha ala ibadihi wa afdaliha indallah yow yonantu bi dama bëgg nga tegtal ma yoon yi jëm ci yàlla bu ci gën a jege dafa bëri bu ci gën a jege yi jëm ci yàlla dafa bëri bu ci gën a yomb yi jëm ci yàlla yépp baax nañ bu ci gën yonent bi ne ma yaa Aliyu alayka bi mudaawamati zikrillah soo bëggee loolu del taqoo tudd yàlla fil xalawaati boo wéetee moo tax gaa yi leen seen wér dañuy wéet tudd yàlla fa qaala Aliyu hakaza fadilatu zikri lii mooy ngëneelal sikkar wa kullu naasi zaakiru ñëpp a ngi koy tudd laa ilaaha illallaah ñëpp ci lañ na bi lan mooy ngëneelam kon man maa bëggoon nga jagleel ma lu kenn jagoowut yonent bi ne kaay ma wax la fa qaala nabiyu yaa Aliyu laa taqumu saatu wa ala wajhi al ardi man yaqulu ala ala fa qaala Aliyu kayfa azkuru ya rasulallah qaala ghammid aynayka wasma' minni thalatha marat thumma qaala anta thalatha marat wa ana asma'u fa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah thalatha marat mughmidan aynayhi rafi'an sawtahu wa Aliyu yasma'u thumma qaala Aliyu la ilaha illallah thalatha marat mughammidan aynayhi rafi'an sawtahu wa nabi sallallahu alayhi wa sallam yasma'u lii boo demee hadis la boo demee ci rima bu Cheikh Umar Fuutiyu indi na ko ne mooy cosaanal jël wirdo boo demee ca maanaam kaasiful albaas bu Cheikh al Islam indi na ko ci xët yu njëkk ya ne mooy cosaanal jël wirdo moo tax hadis la bopp boo xam ne Sayxu Yuusufa al Kawraani yu moo maanaam moo solo na hadis bi maanaam ci risalaam ba mu ne Aliyu ci boppam
moo ñëw wax yonent bi ne ko yoon yi jëm ci yàlla tegtal ma bu ci gën a gàtt gën cee yomb gën ca mu ne ko takkowal tudd yàlla ci wéetaay mu ne ko lan mooy nga leen si kar ñëpp a ngi tudd yàlla di mu ne ko balaa bis nañ ca taxaw xamul ku nekk ci kaw suuf tudd yàlla di wax laa ilaaha illa amul. léegi nag mu ne ko kon nag ci nan laa koy tuddee xoolal tam yonent yàgg naa jàngal laa ilaaha fax la mënoo laa ilaaha illa fekk wàcc na bu yàgg. afdalu ma qultu laa ilaaha illallah afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaaha illallah fekk waxoon na ko bu yàgg ba saxaaba yu bëri mokkal ko ba Aliou mokkaloon na ko waaye xoolal bii dafa ko koo sax jox ko la wurdawum ko jox la yonent bi ne ko kaay mu ñëw mu ne ko naka laa koy waxee xam nga dañ koy jox ñëpp ñu laa ilaaha illallah bi ñëpp bokk te ñëpp xam ko xamee kon nañ ko xamee xamut fuñ koy laajee duñ koy laajee duñ koy waxee xamut kay fa askuru xamut fa waaye dafa ne ko kaay mu ne ko ni ma koy tuddee mu ne ko gëmmal ndax mos ngaa dégg fa yonent bi wax kun jox laa ilaaha illa ne ko gëmmal ku dul xal li amut seetal hadis yëpp téere yi Buxaari yu Muslim fu ne yonent wax na fa nga ne la laa ilaaha illallah ji wax ak ko saaba yi ci mbooloo waaye wéetaay moo ko xal li yu kese mu ne ko gëmmal mu gëmm mu ne ko gëmmal nga déglu ma wax laa ilaaha illallah ñetti yoon maa ngi su ma paree man ma gëmm ma déglu la nga wax laa ilaaha illallaah ñetti yoon moo tax tey am na ñoo xam ne bu ñuy joxee wirdo dañuy gëmm bëgg sa bëti saahir yi bu gëmmee rek sa bëti baatin yi ubbeeku xam na ñoo xam ne seen wirdo yi bu ñu lay jox wirdo wax la sant dañuy gëmm lii kon mooy ca njëlbeenu saxaaba yi ñu dajee ngir maanaam xam la lu wuutee xamu ci lu leeral naññ la su ko defee nag kon noonu la continuer amu jox ko Aliyu tabaarakallaahu Aliyu jox ko Xasan al Basri jox ko Daawuda Taayi jox ko Yuusufa Ajmiyu mu jox ko Maaruful Xarqiyu mu jox ko imaamu Siriyu mu jox ko imaamu Junaydiyu moom nga dégg maam Xalifa ne laa siriya dëhra abxi wirdahu laa wal Junayda loolu lay junci yëpp nga xam ne kon wirdahu moom mooy première ko sànnal wirdo demal ci Seexul Fuutiyu Mahba da nga ko ci fekk demal ca Kaasiful Albaas bu Seexul Islaam Hajji Ibrahima da nga ko ci fekk demal ci Risaalatu Saafiya da nga ko ci fekk demal ci Jaami'u Misri da nga ko ci fekk demal ci téere yu dul jeex ñu indi ñaari hadis yooyu ma wax la bee di mbooloo bii di xàll yu moom kenn ñu lii mooy cosaanal jël joxe wirdo tabaarakallaahu ci diine ji te mu bokk ci maqaamaat ihsaan jaayante ga tamit wax naa la ko mu ne yu bàyyi woon ak innamaa yu bàyyi woon Allah loola kon leer na nañ su ko defee nag loola continuer ci Junaydu yu moomu nag ci la branche tariqa yëpp tasaaroo waxee nag turuq yi jëm di dem ba boo demee ci Seydi Sukayri mi ngi wax ni tariqa yi jëm ci yàlla toll na ni noyi mbindeef yi noyi nit ñi mu ne nag ci téere bi nit ku nekk noyam ci bis bi buñ ko calculer mu ne mi ngi tolloog 124,000 noy mu ne 124,000 yooya moo tolloog limu biddiw yi ci asamaan si moo tolloog limu yonantu yi moo tolloog boo jëloon suuf si di ko natt ci ay masaaxa bi di ko natt ci ay farsax loolu lay tolloog 124,000 farsax mu ne nag yoon yi jëm ci yàlla noonu lañ toll ci ay tariqa yoo xam ne boo ca dàq mu yóbbu la ci Seydina Muhammad yëpp bokk génn ci maqaamaat ihsaan kon ci la bokk jërul weddi su ko defee kon nag ihsaana ngoog ak li meññ tasawufa ngoog ab moom mi meññ ak maqaamaat yu kawe yu foor tabaarakallaahu yi nga xam ne tamit ràngoo na ko xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kartanal yàlla boo ma toppee rek ma sof ak yow tabaarakallaahu li ma sosoon ak yow ci wàllu woowa danaa la ko toppal ba ñëwal la ci kullu bid'atin dalaala leeral la lan mooy kulli yu luñ ca namm ak li ñu wax ne lépp lu yonent bi defut ko defati bid'a la lu saxaaba yi defut ak ma wax la ci jamono yonent bi li mu fi nekk saxaaba yi def lu mu defut yooyu yëpp moo ma toppee ci waxtaan danaa la ko toppal ba maqaamaat ihsaan kenn mënu koo jeexal ca wàllu woo wan leen ne lii lépp dafa bokk ci maqaamaatu diin ci maqaamaatu diin nag waxoon naa la maqaamaat islaam waxoon la maqaamaay imaan ñëwoon ba ci maqaamaay ihsaan
ci maqaamaay ihsaan nag mu ba tey ci laa nekk ak yow danañ ci xaw a sori nag buñ ca bàyyeekoo nag door a dugg ak yéen ci yeneen buntu yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir defal ñu naataange ak barke wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. À Dakar, votre radio 99. À Kaolack.